sa xalaat ci loolu. waaw damay malhonnêteté laay njëkk a wax ak benn fenam moom li mu giiñ nit ñi moom mooy fen bon danaa ko nangul nag li mu wax. gars yi ñëwul rek tëb daal ne dañoo war a rey sénégalais yëpp non am na lu mu wax la mooy s'il le faut boobu waaye ni mu ko tekkee ci wolof yi du noonu s'il le faut dane doonte ne dañuy rey nangam. xam nga dafa am li ñuy wax firi ak tekki maanaam boo tekkee làkk ak jëm ci làkk maanaam na ko làkk wee di waxee rek nga kii du kii mais nag baat bi dafa fekk mu niroog firi mi ak tekkin bi yëpp niroo xam nga du baat yëpp ngay mën a jëlee ci français rek mën koo waxee ni ko français bi di waxee nga mën ko waxee ci wolof day am beneen sens bu mën a jël ci wolof waaye baatu s'il le faut moom yàllaa dogal noonu la tekki maanaam loolu firiwul dara lu may li ñee wax mënoo koo rafetal ba mu rafet parce que taxaw ñëw naan sénégalais yi nañ leen rey loolu ku ko ñemee wax ak diw dama lay rey loolu il faut être Ahmed Suzanne Camara rek pour di ko wax mais ku mel ni Cheikh Yérim jàpp ma ne foofu gars yi correct nag bi ñuy bind baatu s'il le faut bi biñ ci génne pour man loolu waruta am danaa ko nangul foofu mais duggal ko ci ak génne ko ci benn la maanaam 90% ci benn population nga ñëw ne affaire Ousmane Sonko xam nga affaire Ousmane Sonko buñ ci taxawee rek maanaam malhonnête képp mooy tax nga yem ci ne li ma gis daal mooy benn Adji Sarr bu porté plainte wala nag déedéet benn Adji Sarr bu porté plainte est-ce que fen na wala fenut amoon na capitaine Touré ba capitaine Touré sax nga ko woo ci yoon man lu tax loolu gaawut jaaxal na ma mu feneel capitaine Touré moom Cheikh Yérim te capitaine Touré bu fekkoon ne tey déglu nañ ko fii Sénégal du fa yegsi parce que xamoon teel naa xam ne lii ay caaxaan la su ma koy wax nag mooy procès bi dem nañ ba ci cëppaandaw la nit ñi gis nañu bisu procès bi lan moo fa am tey ci lan la ñuy mooy naan juge d'instruction bi boole woon na ci ne corruption à la jeunesse non toppewul woon loolu Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye la ko toog encore malhonnêteté boobu nga xam ne moom la fa Cheikh Yérim di wax même Ismaïla Madior Fall loolu baaxut xam nga li gën a bon ci kilifa maanaam tey benn Cheikh Yérim buy taxaw di wax mu wóor na ne yow li ngay wax da ngay fen te xam nga ne nit ñi xam nañ ne da ngay fen te teewul nga wëy di fen loolu nag bori na li ko may doole li nga ci tudd nii la mais man du ma ne damay déglu Cheikh Yérim parce que man nit ki parce que déglu ko dana tax nga gën a am xam-xamu nit bu taxawee di la fen nga kii ko mais pour man jaratut kenn di ko ki man man maay seul ku wax ne Cheikh Yérim lu mu wax damay bind fen ci wet gi même bu waxee lu yenu maanaam loo xam ne nii tungoom na solo dama koy jàppe ne day fen ba keroog may toog gis lu ko dëggal man foofu laa toll ak Cheikh Yérim mais li mu wax ni man foofu jàpp naa tamit nit ñi buñ dee wax dara ñu di leen yóbbu ci tribunal des pairs wala fu mu mën a nekk nañ leen waxalaat liñ leen doon waxal beneen bi mooy am fu ko yàlla wane boppam Ousmane Sonko taxawul fii ne Cheikh Yérim taxawul fii ne Ousmane Sonko moo ne ku dee sa yaay juraat pourtant moom li mu defal Ousmane Sonko moo gën a bon fuuf parce que baat bële donte ne ak nga bañ ko cee génne lu muy ça reste le même que kaddu bi waroo ko wax moo ne Sénégalais yi procès bi dañ ko maanaam nangam ji daal dañ ko war a amal donte ne Sénégalais yëpp dañuy dee parce que bakkanu Sénégalais yëpp 90% ak bakkanu Adji Sarr soo leen doon gam-gamle donte ne tey waroo dindi àqu Adji Sarr mais procès bi dafa ami caaxaan kon waroo leen a gam-gamle mais na xool moom delluwaat ci bi muy waxal Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko nee na ku dee sa yaay juraat xam na ne day fen te teewul muy fen Ousmane Sonko waxewu ko noonu dana ñoom ñi ngi topp di wax xale yi nangam ak jëlit waaye xale yi ak naan leen sax ku dee sa yaay juraat donte ne du ci am maanaam wax ne mën na cee bañ a am maanaam loolu duy waxam dafa indi li nga xam ne maanaam moom la xale yi di tontu mag ñi nga xam ne ñoo taxaw di ñàkk fay danaa leen kii waru leen koo topp wala réew mi nangam ak gars yi seen bopp lañ koy nekk mu ne ki ngay waxal loolu muy wane ne ki ngay wax loolu moom déggu la parce que jàpp na ne réew mi moo war a nekk ci kawam ba tax mu tontu la ne ku dee sa yaay juraat donte ne du ci am sax kon loolu moom li mu waxoon noonu tey te buñ koy waxaat fee mi ngi ko répété waat ci même émission taxawaat naan Ousmane Sonko moo ne xaw ma kan comme ni Samuel Doe def wala nga am rey Macky Sall daggate ko fan la Macky Sall waxee loolu maanaam moom bu dee Ousmane Sonko moom may ko te loolu muy bañal tribunal des pairs wala nangam ak nangam fi mu toog ci jataay bi mi ngi koy def xam nga loolu mooy fen xam nga fen kuy fàtte ne da ngay fen yow da ngaa dem ba da ngay feebar fen xam nga man ni ma jàppee fen mooy naturel fen man tey saa wolof nii maa ngi koy kii nga gis ni ma la koy misaale nga gis jigéen ju taxaw xeesal fulli ab deram teg pirig
daal di def fond de teint diwoo puudaru ñëw fii léegi naaju tàng bu fekkee ne fekk na mu sedd guy mën naa bañ a feeñ mais naaju tàng jër ngeen nekk fenn ci xew dem ba mu yàgg 1 heure de temps nangam lan ngay njëkk a gis da ngay tàmbali gis kanam gi di beewal ñaq wi di wàcc mu wan la ne léegi tey mu wan la ne der bi bokkut ak der bi nga doon gis kon mi ñaq waa ngi dindi fen yi nga jékki-jékki foq sa pirig teg ñaq waa ngi dindi di la wan ne pirig bi kawar gim la wanoon noonu ba mu rafet daal di daanu si fii nangam bokkul ci kii loolu mooy fen noonu la mel maanaam bokkul ak nit yow tey boo ñëwoon fii tey di lijjanti fii dara di soox-sooxlu bëgg ma yërëm la suñu àndee képp ab diir fi ñu toll nii léegi tey ma xam ne sooxoo loolu mooy baatu jëmmi fen xam nga nit dëgg la parce que nit dañuy wax ne sax dañu bind ci leeru yonent bi maanaam liñ bind ci àdduna yëpp li yàlla bind waaye rawatina nit ñu ne miim xaadem del miim del kon loolu da ngay gis ne dëgg la kon loo ci dugal rek lu ci bokkul rek day wane ne bokk ci moo tax li nga am mu naturel loolu rek moo naturel ci yow la nga ci dolli mooy ay fen lay mën a nekk wala loo xam ne naturel kon fen dafa naturel moo tax mu yomba kii léegi nag nit ki buy fen dem ba nuur ci ay fen wax loo xam ne yow balaa at mu dañ yëngalu la nga dema dem wax loo xam ne balaa weer mu dañ yëngalatu la nga dema dem ba wax loo xam ne nii bët setatee mu dañ moom li ñu naan fen du bee jaaw yëngalu la mais da ngay dem ba fen toll ci fen foo xam ne da ngay wax mu wóorale fii lii 1 heure de temps képp mu dañ dootu la yëngal Cheikh Yérim yegg na ci ay fen foo xam ne nii tey léegi day fen même pas 7 minutes wala 10 minutes parce que démb jataay bi wax na fa loo xam ne ni li mu waxaat maanaam Yérim mooy ñëwaat weddi Yérim loolu nag maa ngi koy moytuloo gone yu bari ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci kii ñu moytu fen lu nit mën a bàyyi la nag volonté rek la. d'accord ñu ngi dégg ci benn propos tamit ci Juan Branco mu ne ko moo ko ëpp bien ci France mu ne bu ñu demoon CPI moom moo ciy des mu ne mënul am dossier bu 100 000 euros en France luy sa xalaat ci loolu. xam nga ku mënta am dossier 1000 euros Juan Branco ci lan lañ ko xamee taxaw ay manifestants xam nga Juan Branco tey boo ko doon xool ci Sénégal kan nga koy mën a comparer bon bu dee ci at peut-être que mën ngaa jël ay Bamba Cissé wala yu demee noonu mais boo ko doon comparer ki mu doon mooy ku mel ni xam nga am na nit ñoo xam ne Cheikh Yérim moom li koy ñor mooy alal moom jàpp na ne alal rek mooy mbir mi te Juan Branco su ma koy comparer ku mel ni Maître Khoureychi Ba bépp nit kuñ jàpp activiste ku mën a nekk wala sax boo koy wax nga ne Maître Abdil Nar Ndiaye xam ne ku mel ni Pape Abdoulaye Touré mi ngi am lan teg yoon moo ko dem yóbbu xam ne dafa wéradi mu jël ci alal boppam yóbbu ko ñu defal ko taxawu ko am ci mpaj ba pare te teewut mu koy taxawu ci di ko défendre bien sûr maanaam li mu ne procès bi daf ko jomb wala nang déedéet am na nit ñoo xam ne procès yenn procès yi nga ciy bokk daf lay gën a ubbil ay wuntu voilà xaw ma bi may seet ak tribunal lañ koy tuddee xaw ma am na ci yoo xam ne sax kenn du la fay dara noonu la mel mi ngi mel ni procès Karim Wade CREI yi Maître Seydou Diagne dugg gim ci dugg ak xareñ gim ci xareñ presse internationale bi yëpp ñëw doon ko jël pourtant loolu mën nañ ne donte ne avocat d'affaires la avocat tamit sportif la ci wàllu sport loolu raar na Maroc jamonoy Ebola bi xaw ma ban jàngoro yaakaar naa su ma juumut. Ebola la. voilà Ebola. taxoon na mu waroon a organiser Coupe d'Afrique dindi ko teewul kaaf di demlanteeg moom ci yoon tey jii Maître Seydou Diagne lañ jëloon ba am ci ndam kon loolu daf lay yóbbu beneen bi mooy Juan Branco ci ay at fanweeri at ak ñaar wala yu demee noonu ñu xam ko ci monde bi alal ji nag mënuma ko vérifier man du ma def ni moom xam nga Cheikh Yérim moom maanaam wóoluwut boppam. maanaam day wéeru ci ay xame naa diw wala institution diw wala greffe sangam sama nangam ak nangam la nangam yu demee noonu loolu lay mottalikoo loolu nag bokkul ak xam-xam te dama ko koy nangul man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dañu amoon complexe Cheikh Yérim dama ko doon déglu comme dof di ko seetaan man boo xoolee Cheikh Yérim ay benn Makhtar Diop genre yooyu dama leen doon déglu comme si da nga naan tayuma ko moo tax man bi ma demee bañ waye di sama kanam mer mu ci nit am benn dama ci am fukk parce que dafa am loo xam ne sama bopp duma ko baal sama bopp